ayca ñu ngi ak délégué de quartier moo très cher maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga dem mbokk internet yi. oui maa ngi lay fay man la Ibou Sène délégué de quartier Darou Salam 1 waaw initiative bi ASC Manko def man maay jour bi nga xamante ni maa njëkk a indi coupe fii ci ASC Manko maa nekkoon attaquant Manko. oui merci beaucoup. merci beaucoup. Aïcha, comment vous avez lu cette situation ñu gis ki ni tey professeur Daouda Ndiaye daal di ñëw si pose première pierre bi mais dafa mel ni dafa mujj am ay lu si ñuul. lu si ñuul mooy lan digganteem ak SK daal di am coow boo xamante ne kenn foogee ko woon. est-ce que tey jii en tant que citoyen lii nii waroon nañ ko mën a def en image parce que image yu ginnaaw raay la en fait. non nitu ñun ginnaaw raay c'est nous dans nous ginnaaw raay kenn xajul suñu biir. professeur Daouda Ndiaye footballoo ndoonoñ bi muy def libéro man maa doon def attaquant te sànq rek mu ngi koy firndeel depuis jamonoy Mbapat moom Manko la njëkk a football que Mbapat kon boog Daouda Ndiaye dafa nekk nit ka xam ne ñun dañ koy tiitaroo te yaakaar naa ne moom ak SK dara doxul seen diggante peut-être malentendu la SK da koy dimbali parce que ñoom ñaar bokkuñu yoon SK day suivre sécurité kee di suivre wàllu santé kon bu demee ba ñu jël professeur Daouda Ndiaye def ko OMS mu nekk le représentant en Afrique kon du ci biir ginnaaw raay kooku amul lenn luñ koy wax lu dañ koy bëggee fu mu teg tànkam nag ñun dinañ fa teg suñu tànk lu mu wax dinañ ko wax lu mu wax dinañ ko jàppale. est-ce que maanaam fi nga ko doon waxee da ko woon bëgg a dimbali maanaam Pall da ko doon génne ci wàllu coordination li muy def ci lu bëri ci social maanaam loolu la gars yi sentirul woon moom la ko SK doon waxee mais yaakaar naa ne diggante moom SK xam nga amul dara lu ci ñagas quoi. ayca yaakaar naa ne jàmm ci la lépp xaj. waaw jàmm ci la lépp xaj quoi te loolu retrouvé waat nañ jàmm ji ñëwaat nañ teg nañ pose première pierre bi niñ ko commencé ci bisimilah rahmaani rahim ñu jeexalee ko noonu ci alhamdulilah rabbil alamin waaw man maa lay bëggee.